ñu leen waxoon itam ñu doon itam lu ñu doon taaxeerlu tey gis nga xoolal tey drapeau bu ndaw bi ndeysaan. Macky Sall et sous peu de temps vous aurez àdduna mi ngi noonu lay demee nga xam ne le drapeau Khali montre que le chef de l'État est là pour les passants qui passent devant le palais de la République. À chaque fois que vous voyez le drapeau, sachez que c'est le chef de l'État est là quand il est absent du pays. Le palais de la République dans toute sa majestuosité est là. Sous peu de temps vous aurez les initiales. Et puis un palais pareil de ses plus beaux atours. Parce que c'est un jour de fête, c'est un cérémonial et l'entrée et tout le trajet qu'a fait le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, de Diamniadio à ici, nous montre avec éloquence que naturellement, c'est le président qui est maintenant aux commandes et la démocratie sénégalaise. C'est ça son charme. Je voulais revenir, parce qu'elles sont belles, hein, ces images. Elle est belle cette image, le drapeau national et le drapeau en bas, le drapeau qui est là, le drapeau du Sénégal. Et vous voyez donc MS Macky Sall, et je disais tout à l'heure que c'est un beau plan et de Pape Belem. Et sous peu de temps, vous verrez DF Bassirou, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, les initiales, le drapeau qui va porter les initiales. Bientôt les initiales seront collées au drapeau. On attend de voir. C'est ça la en tout cas, c'est une belle cérémonie d'investiture. Toujours le tête-à-tête continu entre le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et le président sortant, le président Macky Sall, qui sont en train toujours de s'entretenir au salon musique. En face, il y a le salon Gambie, parce que c'est le premier traité avec la Gambie qui a été signé ici. Donc la table, elle est restée intacte. Tout le mobilier est resté intact. Khalisek également faire un peu d'histoire, parce que vous savez, nos relations avec la Gambie, ce sont des relations qui remontent de très loin, avec d'abord Daouda Kairaba Diawara, qui a été le premier président. Les relations se sont poursuivies avec les chefs d'État ensuite. Ça veut dire que la Gambie et le Sénégal, on parlait de Sénégambie déjà. D'ailleurs, le premier traité, donc ça c'est signé ici au salon Gambie. La table est restée intacte, tout le mobilier est resté intact. Le salon musique est là parce que également le palais de la République, c'est de l'histoire, et il est bon que les gens sachent également l'histoire que renferme le palais de la République. Khalisek également, vous avez fait beaucoup d'années également ici, Khali. Pratiquement plus de 10 ans à servir le président de la République avec loyauté, son excellence monsieur Maître Abdoulaye Wade, que vous avez servi pendant presque 12 ans. Également, vous connaissez bien les lieux. Vous êtes à l'aise quand vous parlez des rituels de la République, de la continuité et des cérémonies d'investiture auxquelles vous avez assisté beaucoup de fois. Donc, pour vous dire que vous maîtrisez en tout cas le sujet, puisque vous avez également séjourné dans ces lieux emblématiques. Khali. Maîtriser, c'est trop dire. Peut-être on s'y connaît un tout petit peu, hein, parce qu'Aduna aussi moo bindoo noonu tey itam bi ñu fi jógee atam suñuy rakk lañ fi bàyyi itam ñuy nekk itam ci liggéey bi àdduna nag moom mooy doxee noonu kon tey bu fekkente ne itam suñu borom dogal na bi ñu teew ni tey ji di itam toppatoo li nga xam ne ni moom la ñu dénk njabootu RTS dénk ñu ko ci wàllu liggéey bi dañu koy rafetlu itam doxalin wi rafetlu li nga xam ne ni itam moo doon cëral bi rafetlu li nga xam ne itam moo doon tawfeex gi ñu suñu borom tawfeexal ndax doon journaliste ba noppi itam suñu borom defal la tawfeex nga ànd ak man ànd ak wér ànd ak kàttan ànd ak itam kóolute say kilifa bañ lay dénk yenn itam nga koy doxalin woo xam ne nii xëy na buñ gisoon ci yow lu xeebu duñ la ko dénkee noonu loolu dafa jare sant yàlla loolu nag dimbalu suñu borom la moo tax itam ab soñña la ci ñëpp rek ndax liggéey bi moom moo demee noonu moo laaj itam ni ko président de la République waxee wàcce sa bopp ndax am réew aussi Cheikh Bamba àdduna moo bindoo noonu nit ki dañ ñu koy jàng sax loo gën a wàcce sa bopp rek suñu borom gën laa yéegal te nag am na loo xam ne nii jarta xëccoo jarta itam indi ak defante jarul leen suñu borom lu jot rek dafay daal di yomb ku nekk itam allah kulli lu mu la wax ne di nga ko mës a liggéeyal saw askan di nga ko mës a liggéey ci barab loolu falaa bu dee itam foog nga liggéey ko foofee kon lii sax mooy mandarga rek président Bassirou Diomaye Diakhar Faye suñu borom moo ne woon à 84 ans bu anniversaire ba sa ëllëg sa dina bu ñu dans la veille élection veille anniversaire am dina dégg monsieur le président kon nag te ka nga xam ne ni itam moom la ñu doon yaakaar na moo koy doon te mu jëral ko wóolu kon joxoñ ko mu doon Ousmane Sonko tey jii gis nga mu nekk ci wetam nañ ko gisanoon ci sikat ñoom itam ñu ànd lëngoo bokk liggéey bi kon loolu dafa doon loo xam ne nii taaru réewum Sénégal te it nag am njàngale la ndax li fi xew ak li ñu fi gis yëpp tey suñ borom bu demee ba dogal
jëppale ko nii ñu xam ne suñu borom rek nag mooy suñu borom te ku mu suñu ko war a mën a gën a bàyyi xel waaye nag war nañ ko gën a dolli ci bàyyi xel war a gën a am ay jàngat ci li nga xam ne nii moo doon tawfeex ki mu defam réewum Sénégal ci dal gi ak xëy na itam xëy na xel yi ni ñu doon amee itam ak jax-jaxi ak itam xëy na fitna joo xam ne ni mënoon nga ko jàng sax ci xëy na xar kanamu ñenn waaye suñu borom ñëw nag ak tawfeex xam ne nag man mii nag di suñu borom yilif asamaan ak suuf maa leen di xamal nag tey ji nii laa bëggee Sénégal te nii lay demee kon nag loolu lu jar sant suñu borom lu ko jar a njukkal la waaye lu jar a njukkal itam ñi ñu ko bokkal la ak ñëpp ñi ñu ko dénkoon itam. Oui, Khalil, là, on peut se rassurer parce que on le disait tout à l'heure, l'humilité du président de la République, sa courtoisie légendaire, comme on le disait tout à l'heure, son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye aujourd'hui, c'est une forte caractérisation de cet homme qui vient de devenir le 5e président du Sénégal, qui a l'étoffe d'un président de la République. Il l'a démontré encore plusieurs fois et aujourd'hui il l'a démontré ce matin à l'occasion de son investiture au centre des expositions de Diamniadio pour vous dire que le Sénégal a un grand chef d'État, en la personne de son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye qui a plusieurs attributs. Maintenant, il est le chef suprême des armées, il est le gardien de la Constitution, il est le premier protecteur des arts et des lettres. Il a tous ces attributs aujourd'hui que lui confère la fonction présidentielle. C'est le premier des Sénégalais. Il décide de la signature des traités, des accords internationaux, de la définition de la politique de la nation qui est mise en œuvre par le Premier ministre. Bref, c'est le numéro 1 du peuple sénégalais. En tout cas, le chef de l'État peut se glorifier, en tout cas aujourd'hui, d'avoir un homme courtois, un homme très affable, un homme très humble également et qui a beaucoup de sympathie à l'égard du président sortant, le président Macky Sall. Je veux dire donc le président de la République, son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui démontre également ce matin qu'il est un homme d'État et qu'il a incarné pleinement ce matin. li tax ñu war a mën a rafet njort ci njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy jaar-jaaram ndax barki Dembo Ndiaye rek def nañu reportage ci lycée Demba Diop bu Mbour bi nga xam ne fa la doon jànge ñu def reportage itam ci keppaaru njabootam xool itam ay waajuram xool ña ko yar xool ñi nga xam ne itam ñoo ko waajal ak melo wa nga xam ne nii moom la ñu def ci moom kon nag bu amee pas-pas ba bokk parti bu ñuy wax Pastef bokk yi am itam jikko joo xam ne itam mën nañoo rafet njort ci moom ci ni mu waxee ak ci nii ñu ko gisee itam ci macha allah itam ci li ñuy njort ci bindam loolu dañuy mën a rafet njort ne kat dañuy am kóolute ci ka ñu dénk suñu réew ndax kat li ëpp ci gàllaaj mooy yar teggin wàcc sa bopp moo waral am na kenn ci kilifa yoo xam ne nii daanaka dafa bokk ci nga xam ne itam dañu bind taalif ay téere nee na les 95% du temps qu'il a consacré à acquérir des connaissances si c'était à refaire il allait consacrer ce temps-là alors à acquérir de l'éducation et de la discipline c'est-à-dire combien la discipline elle est importante sans ça mais tout ce que tu as ça va s'écrouler comme château de cartes moo tax yar ak teggin ak warma ak xam itam cër joxe ko te boo ko joxee rek nañu nous assistons à la montée des voilà c'est toujours adduna ngi noonu adduna ngi noonu voilà la montée des couleurs je le disais tout à l'heure vous avez BDF Bassirou Diomaye Diakhar Faye voilà Bassirou Diomaye Faye voilà Bassirou Diomaye Faye rappelez là maintenant qui portait alors le sigle du président Macky Sall maintenant c'est Bassirou Diomaye Faye BDF c'est ça la République c'est ça la République lii mooy doxalinu àdduna lii mooy doxalinu suñu réew lii mooy kenn suñu réew si saa si la ñuy jël soppi li nga xam ne moom la ñu war a boo xoolee sax jamono yi bureau yi nga xam ne itam ñoo amoon itam photo njiitu réew bi te am photo officielle boo xam ne itam ki fi nekk njiitu réew tey jii mu doon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañuy am concours photo bu ñuy def bu ko defee nag photo boobu ki gagné concours photo bi ñu jël photo boobu nag def ko ci bureau yëpp mbaal kon loolu mooy ñi nga xam ne rek tey itam ndeysaan tey jii bis ni ki tey fu mu jaar fu nekk boo fa jaar sooto da ngay jàdd mbaa ñu la tax gaareel ba mu jàll ba tam loolu mooy àdduna ndax cër bi ñu ko dénk la ak yaakaar yi ñu am ci moom ak li nga xam itam noonu la am réew di sagale kilifa réew merci Khalil c'est le président de la République désormais Bassirou Diomaye Faye BDF vous avez aperçu les initiales sur le drapelet. Voilà. Après 12 ans au service de la nation, le président Macky Sall passe le témoin au président de la République, son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le cabinet présidentiel est là, toujours le tête-à-tête. Voilà la montée des couleurs avec les deux drapeaux. Le drapeau national suivi du drapelet aux initiales
du président de la République, son Excellence Bassirou Diomaye Faye. Voilà, ça c'est la République, ça ce sont les faces de la République, c'est le rituel de la République. Le Sénégal, le plus chef de l'État, qui est le chef suprême des armées, gardien de la Constitution, premier protecteur des arts et des lettres. Voilà, aujourd'hui, c'est ça la vie. Le tête-à-tête s'est terminé, Khali, apparemment. Voilà, le tête-à-tête s'est terminé. Les deux chefs d'État sont... le président Macky Sall est sorti, le président sortant est sorti en compagnie du président de la République, son Excellence Bassirou Diomaye Faye. Il est là, Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal. Khali Seck, voilà, qui est là en train de discuter avec le président Macky Sall, le président sortant. Le détachement de la garde présidentielle également est là et va rendre à la fin également les honneurs militaires au président Macky Sall qui va prendre congé juste après du président de la République Bassirou Diomaye Faye. Voilà, il lui représente encore, voilà, c'est ça, c'est le président de l'Assemblée nationale, le président Macky Sall qui est en train de faire, voilà, de saluer le directeur général de la RTS, M. Racine Talla, le cabinet présidentiel, tous ses collaborateurs sont là ce matin, le chef de l'État, Bassirou Diomaye Faye, qui raccompagne le président Macky Sall, voilà, qui part avec le sentiment du devoir accompli, avec tous les honneurs qui lui sont rendus ce matin par les forces de défense et de sécurité. Voilà, le président Macky Sall qui va maintenant prendre congé du président de la République, son Excellence Bassirou Diomaye Faye. La République est là. Aduna ngi nii lii histoire du ko fàtte taarix du ko fàtte adduna bi du ko fàtte tey jii caméra yu bëri yu jóge ci bitim réew kii nag mooy madame Setin moom mooy ki nga xam ne itam kenn la ci ñuy toppatoo daanaka mbooleem xéewal yi ñu fiy joxe ci wàllu bu ay waxtu xéewlu jotee ñu mel ni sant Gueye ak Jaw itam fu ñu ñëwee ñoom la ñuy féliciter, prier pour vous. J'ai l'honneur de vous remettre la clé symbolique du palais de la République. Je vous souhaite un bon séjour. Merci. Dans ce bâtisse. Merci beaucoup. Ce sont les clés de la République, ou bien la clé du palais de la République que vient de donner le président Macky Sall au président Bassirou Diomaye Faye, qui salue le directeur général de la RTS, M. Racine Talla, et le président Macky Sall. Et voilà, les honneurs militaires, oui, les honneurs militaires. L'œil avec le détachement de la garde présidentielle, le président de la République, Bassirou Diomaye Faye, qui raccompagne le président Macky Sall, qui reçoit les derniers honneurs militaires ici au palais. C'est le général Mohamedou Mbeng, médecin particulier du chef